أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkal di leen baalu àq bu baax baal na leen yàlla bool ñu jégal ñu ngi leen di ziar bu baax di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di alquran karim zikru wa shifa ñu ñëw tey ci firi leen seen gént ñu ñëw tey ci gént bu bari solo lool ci ndaw ñi nga xam ne amaguñu liggéey li ñu fi ñëw mooy buntu boo xam ne dafay firi rêve maanaam gént yi nga xam ne dafay tegtale ci ku amagul liggéey yàlla mën na la indil buntu liggéey bu baax incha allah balaa yàgg. asalaamaaleykum mbokk mi na ngeen def yéen a ngi am jàmm bu baax waaw ñu ngi leen di ñaan saa yu ñu dugalee vidéo rek fekk la nga nekk si jàmm ak seen bi kat dañ fi def lépp loo xamante ni amal na njariñ sénégalais yi comme lu si mel ni wàllum firi gént ak yeneen yi nga xamante ni amal na njariñ sénégalais yi. kon bul fàtte ngeen abonné te ngeen partagé ko tey bës cloche de notification bi te ngeen aimé ko tamit nga xam ne vidéo bu ñu mën di dugal rek YouTube da tas pour suñu mbokk Sénégal yëpp jëriñu si jërëjëf si abonné bi ak partagé bi. maanaam kon gént gi tahdiidan mi ngi dellu ci ñi nga xam ne amaguñu métier amaguñu bokk liggéey am nañu métier wala waaye amaguñu liggéey mu nekk ay gént yoo xam ne foo ko géntee rek xamal ne balaa yàgg yàlla dana la indil wala dana la ubbil buntu liggéey incha allah ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partagé maanaam da nga gént yi foo ko géntee rek xamal ni balaa yàgg yàlla dana la jox liggéey bu njëkk bi mooy da nga gént toog ci table bureau boo xam ne bois la nga nekk bant bu mu nekk fer bu mu nekk weñ nga gént chaise bureau table bureau lépp mais mu nekk bois foo ko géntee wala nga gis maktab maanaam bibliothèque boo xam ne bois la ñu wan la ko ci gént li muy firi mooy balaa yàgg yàlla dana la ubbil buntu liggéey bu baax incha allah. ñaareel bi mooy gént seeti attekat nga seeti ko mooy alxaakim nga seeti ko wala nga gént seeti président de la république wala buur nga seeti leen ci seen bureau yii nag wax naa ne bu fekkee ku amagul liggéey moo ko gént bu dee ko am liggéey ba pare leneen lay firi da ngay dellu ci buntu bu fekkee da nga gént gis président te fekk yaa ngi am liggéey firi nañ ko ba pare waaye bu dee ndaw loo xam ne dafa am métier wala mu jàng ba pare amagul liggéey te wut liggéey gént toog ak xaakim maanaam attekat wala président wala buur foo ko géntee incha allah danay firi balaa yàgg yàlla dana la ubbil buntu liggéeyukaay incha allah. gént buntu yu ubbeeku moom dal di laa la waadex maanaam day tegtal bu leer maanaam nga jékki-jékki gis buntu bu jékki-jékki rek ubbeeku wala nga ñëw ci kër fekk porte yëpp ubbeeku wala nga def ci makkaan boo xam ne dafa yaatu nga gis buntu yëpp ñu ubbi ko wala ngay ubbi benn buntu ko foo ko géntee xamal ne danay firi buntu liggéeyukaay incha allah balaa yàgg yàlla dana la ko jox. ru'yat ziyaaratul muallim fil fasl maanaam nga seeti ki la doon jàngal professeur boo xam ne doon na la jàngal ba ngay nekk ndaw di jàng wala ci université ba wala feneen nga gis ko ci gént wala nga dem seeti ko ci place ca classe ba mu la doon jàngale wala nga gént delluwaat te classe ba nga doon jàngee gis fa ki la doon jàngal fii danañ ko ubbil bunt bu spécial incha allah ci vidéo yi di ñëw maanaam bari na ci ay laaj maanaam gént delluwaat fa nga doon jàngee ci classe ba wala ca daara ja wala collège wala lycée boo doon jàngee nga géntaat place ba wala nga géntaat si ñoo xam da ngeen a bokkoon classe wala ngeen doon jàng loolu danañ ko indil buntu incha allah ci semaine bii di ñëw waaye fii ki la doon jàngal kenn ci ñi la jàngal bokk nga gis ci gént nga gisee ko ca classe ba mu taxaw di jàngale wala noo ko gisee baax na danay firi liggéey ci nga xam ne amagul métier amagul liggéeyukaay incha allah. gént gis li ñu tuddee ingénieur wala architecte mu nekk ku siiw ku ñu xam wala nga seeti ko wala yu mel noonu foo ko géntee xamal ni danay firi place su liggéeyukaay bu baax balaa yàgg incha allah. bii dalil di laa la waadex la maanaam nga gént ñu lay signer contrat de travail maanaam nga toog di signer contrat wala entretien wala yu mel noonu foo ko génte moom di laa la waadex moom balaa yàgg yàlla dana la jox place liggéeyukaay incha allah.
gént di takbir maanaam bi gént ji nelaw nga sentir yaa ngi wax allahu akbar nga di ko répété du tudd allahu akbar lu bari foo ko géntee danay firi liggéey insha allah bii mosoon na fi laaj bii mosoon na fi jaar xëy na borom tontom mi ngi noonu. gént di jàng suuratu yaasin yaa ngi nelaw di gént tari suuratu yaasin wala ñi wan la texte bi mu nekk suuratu yaasin foo ko géntee danay firi balaa yàgg yàlla dana jox place liggéeykaay bu baax insha allah. gént sajaada julleekaay gis ko ci gént place liggéeykaay lay firi. gént sa ñaari bëñu kanam yi wadd bu ngeen seetloo ci bunt yi firi woon nañ gént say bëñ wadd wala mu damm waaye ñaari bëñu kanam yi nekk ci kaw mu wadd te ba mu waddee réerul bu dee dafa réer baaxul bu dee ba mu waddee gis nga ko mu tegu sa loxo nii ci ku amagul liggéey bu dee ku am liggéey wala yeneen firi nañ ko danay firi leneen waaye bu dee koo xam ne amaguloo place liggéeykaay danay firi liggéey bu baax insha allah. gént sa maam bu góor wala bu jigéen boo xam ne mi ngi dund nga di ko jox ñam nga di ko taajal ñam ci ko amagul liggéey danay firi liggéey même bu fekkee sa maam bu génn àdduna moo xam bu góor wala bu jigéen di leen jox ñam ci ko amagul liggéey bu dee nag ki am liggéey wala keneen mën na ko xool ci vidéo yi firi nañ bunt boobu jaar na fi. gént ay dàll yu vert moo xam dàllu carax la moo xam dàllu xeet dàll yu mën a dool góor la wala jigéen bu mu mën a dool ci jigéen boo xam ne bu nekkul dàllu sport rek maanaam dàll yi ñuy defee sport dafa am leneen lu muy firi waaye bu fekkee dàll bi couleur bu verte la ci ko amagul liggéey danay firi liggéey incha allah. gént gis dàll dafa bokk ci gént yi gën a am solo indi woon nañ ci benn danañ ci indiwaat yeneen bunt yu gën a yaatu incha allah. dàll daanaka toujours dafay dellu ci dundu doomu aadama foo ko nit ki moom foo ko gisee ci gént rek lu bari ci sa avenir ci la lay wan. gént gu baax la bu fekkee gis nga sol dàll yu verte wala ñu jox la ko kada wala ci mel ci ko amagul métier danay firi liggéey incha allah. gént yére bu verte wala bu jaune maanaam couleur bu verte wala bu jaune rek moo xam yére buñ la jox la moo xam loo sol la moo xam tissu la moo xam lu mu mën a doon nga gént ko mu nekk couleur yooyu ma la wax verte wala jaune danay firi liggéey ci koo xam ne amagul liggéey. ru'yat al kaaba maanaam da nga gént gis kaaba gi da ngaa dem ci kaaba gi wala nga gént gis ko gént kaaba gi maanaam yu bare moo ci am indi nañ ci yu bare ci ay firi bari na ci buntu yu ñëw waaye bu dee fii ci koo xam ne amagul métier amagul place liggéeyukaay foo ko gisee ci gént xamal ne yàlla mën na la jox place liggéeyukaay balaa yàgg insha allahu rabbil alamin